ji benn la Tooli yéena ko sama gaa ñi wax ji benn la tooli yéena ko Sénégal d'accord ne jigéen ñi ñoo yor réew mi Sénégal d'accord ne jigéen ñi ñoo yor réew mi waa Sénégal d'accord ne jigéen ñi ñoo yor réew mi Sénégal d'accord ne jigéen ñi ñoo yor réew mi am naa boo ko seetloo ba jëmi gis na jigéen ñi ñoo yor réew mi Sénégal d'accord ne jigéen ñi ñoo yor réew mi mbootaay bu ñëpp di soow fii jigéen ñaa leen doole dañu fi ñëw gis fi lu tax sax ñu ñëw ndax ñun bi ñu defee léegi débat rajo dégg nañ li ngeen wax ñu ni dégg ngeen liñ leen tontu ndax da ngeen ne da ngeen a bëgg Mbour surtout loolu man moo ma tax a gën a motiver ma ñëw ndax su ngeen bëggee ne Mbour da ngeen a bëgg ñu def développement Mbour dinañ ci kontaan bu baax parce que Mbour kenn ñemeetu la bàyyi sa doom bu jigéen mu jóge beneen réew ñëw fii di vacances soo waxee ñu ne dëkk boobu baaxul Mbour dafa bari ay pagaay Mbour dafa bariwul pagaay de ay jigéen ñu baax a fi nekk jigéen ñu responsable la fi nekk jigéen ñu mën a liggéey ñu am jom man ba ma ñëwee Mbour affectation moo ma fi indi su fekkee compte ne dama ñëw fekk Mbour ay yu ñàkk fay da ñibbi naa ñu toog ñu gis loolu ngeen ne da ngeen a bëgg gouvernement jàppale leen ngeen am avancement pour ñu defar centre yu xale yi di liggéeyee ñu rafetlu ko nag torop mu doon wax boo xam ne wax buy dem ci kaw la te dinañ ko yëg léegi xale yi kenn mënatu cee liggéey dara togg añ togg reer nekk ci sa biir kër neex na yomb na mais dafa am nag sëy lu koy téye lu nekk ci biir nga xam ne ku ko amul doo dem fruits yi ñuy defar kanit yi ñuy jënd fruits yi lañ koy defaree te dañ ci def ay produits yu nga xam ne yii vraiment ça ne va pas du tout yàqaluma leen nag ñiy jaay seen produit mais aussi gisuñ ci suñu bopp parce que diabète ji bari na yeneen façon feebar yi bari na te loo xam ne naturel na ci doom aadama nit ki mën na dund 100 ans 4 dimanche du gaaw a dee waaye nag lii ngeen di def te li ngeen wax dinañ ci jàpp Issa nee na lum ci mun a teg tànkam dina ko ci teg tànkam ba seen liggéey bii jëm kanam te nee na nag siggil ngeen ko ndax da ngeen ko jël def ko pour seen kii référence dugal ko ci seen biir te it effectivement noonu la Issa ku baax la femme développement la mu def rajo pour ñi nga xam ne ñëpp seen doom yi war nañ cee mën a gis seen bopp bu doon moom la rek kon ñun duñ fa nekk léegi ma duggee ci oto dafa wax kii ne ko demal ni ko na ñëw ma dem studio dugg toog mu ne ko demal ne ko na ñëw ma daal di ñëw mu ne ma yow laa yónni ci Kumba soo demee nga ne ko nee na kontaan na bu baax fu kontaan yem nee na nag seen lii ngeen di def dina ci dugal loxoom dina ci teg tànkam te li muy ñaan li muy souhaité lii passé fii génn Mbour génn Sénégal dem ci yeneen réew jigéen ñi ñu ne jigéen ñi Mbour ñoo taxawaloon lii te loolu la fas yéene te incha allah du dee wax rek la ñu mën te rajo la ñu yore di ngeen bëgg seen lii yegg fa mu war a yegg te ñi leen war a aider yi dinañ leen aider. asalaamaaleykum waa FEPADEM waaye asalaamaaleykum sama dëkkandoo yi ñoom ñëpp di jiital ci nuyoo bi yëpp nag sama yaay damay dem ba ci moom ma ne ko merci beaucoup yaay booy may ma foofu moom yaayam la doon sargal jóg na fi mu toog dem nuyu ji yaayam sargal ko wane ne yaay benn la tëdd amul benn ñaar bët bi la yaay di xool yaay rek la koy xool kon li yaayam def ci moom ba tax mu dem di ko ci nuyu ji ñu ngi ko ci sargal di ko ci gërëm kon nii nga mun a mel ndax sa yaay ngi yal na leen yàlla bàyyi wér ak gudd fan. di nuyu directrice Issa Dior nuyu naa ko bu baax ndax suñu ànd dafa yàgg torop ndax bés bu ñu doon invité foofu 8 mars bu jotee daf ñuy invité journée de la femme bu jotee daf ñuy invité donc wax dëgg yàlla ñu ngi doon ñaan yal na yàlla def rajo bi nekkaat télévision te defe naa yàlla def na ni tey mu ngi ci yoon wi yal na ko yàlla àggale di leen ni rek man xam naa du ngeen déplacé wu pour rien loolu xam nañ ko ñun nag waa FEPADEM nii rek la ñu mel ñii nga xam ne ku ci nekk zone bu nekk mu ngi fii quartier bi
lu ñuy yaatu yaatu fii ci Mbour quartier yëpp a ngi fi tey nag 8 mars la am na ñu nekkoon feneen comme na ko suñu secrétaire général waxe am na ñoo xam ne aussi ñu ngi grand théâtre di exposé foofu kon nag ngeen xam ne FEPADEM li ñu tax a jóg rek moom mooy développement rek mooy béy dunde bi ñuy wax wutal xale yi liggéey jàppale suñu njaboot ba ñu am métier loolu moo ñu tax a jóg ñuy am yaakaar nag ci ñëpp di leen wax ni waa FEPADEM kenn ku ne mën na remplacer sa moroom sànq bi ngeen di wax di ma interviewer suñu secrétaire général laa jox moom li mu wax ci suñu kàddu la ñun ñëpp mënoon nañoo jox trésorière mu wax la même chose yeneen membres yi nous avons une information uniforme amul kenn koo xam ni dina am information feneen fi ñu ko war a waxee foofu lañ koy waxee kon nag ñu ngi ñaan yàlla lii nga xam ni mooy plateforme bi nga xam ne xalaat nañ ko mu doon loo xam ne développement wu Mbour moo ñu tax a jóg di ñaan yàlla fekk ci rajo Mbour FM la soqee ko te xam naa war na koo mën a nekk ndax jigéen a jiite rajo bi te ay jigéen a fa nekk ñu am Pastef ndax invité nañ ñu fa plusieurs fois di gërëm bu baax nag sama waa quartier di leen gërëm bu baax a baax di leen ñaanal jàmm jeunesse bi ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal jàmm di leen wax ni waa FEPADEM ñu ngi nii 9 ans Fallou Sylla créé ko ñu créé ko ca bureau ba léegi tasaaroo wuñu ndax ku nekk sa ruq nga nekkoon di liggéey tey ñun ñëpp dañoo nekk benn di ànd te développé di wut ay relève nag ndax ay mag lañu waaye bëgg nañu ëllëg xale yi motivé ci li nga xam ne moom la ñuy def te defe naa bu ñu gisee lu mel nii xam nañ ni lii du fo kon nag ñoom sax am nañ ci njëriñ am nañ ci wàll te wàll boobu moom la ñuy ñaan nañ ko comprendre ñu doxale ko nu sell ndax nit ñi mën a am conviction que ne lii am na njëriñ te am na avenir ndax xale yi mën cee dem kon nag defe naa du man rek maa fi nekk te am na ñeneen bureau baa ngi fii les membres yeneen membres yaa ngi fii dëkkandoo yaa ngi fi di ñaan yàlla rek ki nga xam ne parce que fii ñi fi nekk ñëpp benn lañu UNACOIS Yeesal mu ngi fi di présidente Mame Fall moo jiite jigéen ñi te ñëw na tey rallié wu ci ñun CNTS a ngi fi moom mooy ki nga xam ne moo yore jigéen ñi foofu kon nag kuréelu jigéen yëpp dinañu àndaat nekk benn kuréel boo xam ne développement Mbour rek moo ñu tax a jóg te xam naa ñun ñëpp pare nañu pour démarcher yooyu ndax mu mën a sotti ndax métier yi bëri na te ku nekk ak spécialité am te bu soobee yàlla fas yéene nañ koo def jërë ngeen jëf. danoo kontaan ci Issa Dior ndax Issa Dior 8 mars mu invité ñu ca rajo ba ñaata yoon laa fa dem maa Kumba Diop mii bu ñëwee daf ñuy jox rajo bi dañuy wax mu ni kar géex kon Issa Dior bu nee dugal na ci loxoom dugal na ci tànkam ñun lu nu gëm la di ñaan yàlla sunu borom fa rajoom ba ak télévision bi mu bëgg yàlla na ko fa yàlla yeggale ndax xam naa bu ko fa yeggalee ñun jigéenu Mbuur gii yaakaar naa ñun ñooy moom télé ba ni nu moomee rajo ba ndax tëjul rajoom nag tëjulu ko benn jigéen yàlla xam na ko tëjulu ko man ñaata yoon la ma Kumba Diop ni ma yaay dem rajo waxi man bu mën a ñàkk mën a wax bii di ratatati rek di wax Issa Dior sunu partenaire la Issa Dior sunu partenaire la partenaire u FEPADEM la partenaire u fédération bi la danoo yàgg ak moom di def foire mu di fa ñëw di fa yebal ay nit ñu nuy lancer sunu produit Covid bi ñëw nag lem sunuy tànk waaye ci Covid bi yàlla na ko yàlla yóbbuwaat ba mu jeex tàkk ba nu mën a tàllalaat sunu tànk yi dañ ko tàllale woon di dërëm di tànk di 50 ndax ñun liggéey rek la ñu xam sunu présidente liggéey rek la xam te dafa ñu fekkoon ñuy liggéey mais dafa ñu gën a ban xool ma màggat laa xool ma gis nga ma bu baax màggat laa mais dinaa xëy di mooñ ñaar fukki kilo xale yi dañu may yërëm maay seen yaay man maay seen yaay waaye dañu maa yërëm man ni leen bu ma kenn yërëm ndax boo tàmmee lekk bay dunde dootoo soxla dem di peese ji fenn looy lekk bala ngaa jaay da ngay lekk li ngay jaay ci ngay lekk kon da ngay kontaan pour liggéey ko jërëjëf sant nañ leen gërëm nañ leen. nee naa leen FEPADEM bii dañoo bëgg a def Mama Mbour FM Mama Mbour FM ñu jaarale ko ci FEPADEM
mu d'accordoon ko ngeen xam ne nag ñun ñooy Mama Mbour FM te d'accord na ko daal pour ñu nekk Mama Mbour FM ñun ñëpp dañoo ànd ak Mbour FM. di ñaanal nag jigéen ñi fi teew ñëpp ñu teewee ko ay at yu bari téeméeri at yu tàmbali ren ñu ñaan yàlla ñëpp ànd ak wér ak wérle may gërëm nag Issa Dior Sall ngërëm loo xam ne du tey laa koy gërëm man ak Issa Dior ba mu nekkee Dakar mënoon na diis lool te diisul mënoon na yëg boppam te yëgu ko ndax booba ministre lay sëyal waaye man Mame Fall bu ma musaana dem kër Issa Dior fanaan Issa Dior day bàyyi ministre am ca néegam ñëw sama néeg ba 1h du matin bu dee weeru koor heure bu ma amee séminaire Dakar kër Issa Dior laay dal ci këram tegoon ma nag fu mu tegul kenn waaye bu ma ñëwee Issa daf maa yëkkati ba ma fàtte sax jegaan ma taxoon di dugg ca kër ga dañ koy ñaanal te dama ko yàgg a ñaanal Issa Dior li mu bëgg moo ko xam yal na ko yàlla defal Issa yëg na yaayam Issa yëg na papaam ba ni mu ko jébbale boromam Issa ay waajuram dañ koo ñaanal ñun dañuy dolli rek ndax dama naan leen lu nit ñaan te say waajur ñaanu sero lay doon bu waajur yi ñaanee nag nga dolli yàlla mën naa nangu waaye Issa xam na man xam naa yàlla xam na dama koy ñaan ci yàlla bu kenn séddale ginnaaw yàlla na fekke lépp Sall Ngaari ndax daa bokk fu baax Issa dafa bokk Touba bokk Tiwaaw sëñ Cheikh Mbacke bu Daara Xuddoos bàjjanam la doon denc bàjjan soxna Maguette Sall man mii moom lañ ma ndayalees mbub mi ma sol si sëy si Mbuur moom moo ma ko jox kon Issa dafa bokk ci fu baax bokk ci fu rëy te wanewu ko Issa doo ko romb wala nga dem ca rajo ba ni kii yëg na sax boppam dalay jox cër ba yow da ngay mujj rus te lool rek la ñu soxla mu doon nag jigéen ni daan doole démb doonaat ko tey jëlaat waa Mbuur nag tànn jigéen ñi nag teg leen fu mu tegul kenn kon bu Adja Kumba Diop ñëwee ak jigéen ñi mu àndal doon Mama Mbour FM man Mame Fall maa nga ci biir Mama ja ne ñëpp rek àndandoo rek ñu mama ko rek xam ne nag Mama ji day maasaloo rek mangoog rek ñu daal di àndandoo rek daal di jox Mbour FM rek mu jël pee nag ñu daal di cay topp beneen rajo bu ñëw daal ñun am nañu Mbour FM dañuy ñaan yàlla mu avancé ca kaw ca kanam ci lu baax yàlla nañ ko yàlla defal. di santaat bu baax lii nga xam ne bii moom la ñu yàlla dogalal ñu fekke ko am na ñoo xam ne bëggoon nañoo ñëw waaye yàlla def na ñëwuñu kon nag ñun ñi nga xam ne yàlla boole nañ ñu fi tey dañ koy gën a sant bu baax te gën a ñaan yàlla mu gën a tàppe xol yi ndaxte nag dañu ne journée de la femme ñu ne journée de la femme at bi yëpp ñu jël ci benn bés donc jagleel ko jigéen ñi ñun ñu lànk parce que bés yëpp jigéen ñee ko moom chaque jour que jeefee jigéen day matu chaque jour que jeefee jigéen day mucc chaque jour que jeefee jigéen day def leneen parce que mucc ba pare wan sa ginnaaw sa doom mu ngi fi chaque jour que jeefee loolu day am chaque jour que jeefee jigéen a ngi sonn ci biir këram jigéen a ngi daw jigéen a ngi fakkasalu jigéen a ngi daanu am na benn waay bu ne su fekkoon ne jigéen ji tey li leen nakati mën nañ ko exprimer dem ci océan bi ku ci nekk naan benn verre kii ni ñu ko waxee ndox kaas wiitu ndox nee na géej gi dafay jeex takk kon nga xam ne ku ci nekk li nga nekk yaa ngi sa nakkar waaye nakkar boobu yàlla si boppam moo ñu ko teg te nag jigéen en personne di sargal jigéen ñi nga xam ne bii ñoom la woon démb ak barki démb parce que mënuñoo wax jigéen te waxuñu nag suñu maam Fawade Wele waxuñu suñu ma yaay soxna jaara man sama yaay soxna jaara lu tudd mu neex ma bay bëgg a dee macha allah Sarr yal na ko yàlla fay mënuñoo wax te waxuñu maam Coumba Ndoye barki Dembo Ndiaye waa Ñaseen yaa ngi fi li ñu am si àdduna lii ñun li ñu am yaakaar naa ne yàlla defal ko kenn àdduna Sénégal la ko defal te lan la jigéen mais noonu la parce que jigéen moo njëkk a gëm diine jigéen moo njëkk a génne alalam ci diine jigéen moo njëkk a dee ngeen baal ma ci terme parce que noonu rek laa ko mën a waxee ci diine kon nag ñun est-ce que xam nañ suñu bopp waaw merci beaucoup Kumba ñun xam nañ suñu bopp xam suñu bopp boobu nag moo war a tax ñu jël li nga xam ne bii moom nañ ko parce que sans ñun dara du dem am na ku ko wax fii fi mu ne nii te kii ni nga xeeti portable yoo jël statut yaa ngi dem jigéen ñi fu ne jigéen daanu na côté bu ne
kon nag lii tey ñu ñoo leen gërëm yéen soxna si ñoo ngi leen di gërëm bu jaax mama bu jaax boo leen demee sargal leen ko bu baax sargal leen ñu Issa Dior Sall ak ñëpp nag ñoo xam ne bi yoon nañ fi station rajo ak télévision ñu ngi leen koy ñaanal yal na yàlla motte lépp ci barke jigéen ñi barke jigéen ñi su ma ko waxee damay desuwaar ci barke yaay yi waaye papa yi itam ñoom itam ñu nga sa biir xëy na seen bos dina ñëw waaye ñu ngi leen di sargal aussi ndax ñooñu tànnal ay yaay ba tax tey ñu mën a taxaw fii di wax journée de la femme. yéen ñi nekk ci rajo bi aussi yal na leen yàlla yokk jeunes yi yal na leen yàlla may ay promotion yu bëri te ngeen xam ni à partir de léegi dinañu def groupe boo xam ne groupe bu yaayu Mbour FM les mamans de Mbour FM xam naa maman yi nag xale yi dinañ ci bokk du doon sœur du doon dara ñëpp ay maman lañ xale yëpp a ciy bokk maman lay doon rek muy maman Mbour FM di nuyu ñëpp nag bureau bi mu ngi doon dox normal secrétaire général mu ngi def liggéeyam trésorière mu ngi def liggéeyam organisation moo fi def yëpp tey man fii dara takku fi ñoom ñoo togg seen togg ba mu baax ñëw andi ko fii ñëpp lekk ba suur dara manqué wu fi te togguñu fi dara ñoom ñoo ko géré kon nag ànd bi yal na ko yàlla saxal ngeen xam ni rek gën ngeen maa def courage gën naa doon seen baay faal ci lii nga xam ni defal ngeen ma ko tey jërë ngeen jëf. Maman Mbour FM ñoom ñëpp ñu ngi ni toog dox nañu yónnant bi ba macha allah yow nag Sall loo ñu yónni dinañ ci sawar dinañ ci dox parce que yàgg nañu di liggéey ak yow ci ngor ak teraanga ak yiw ci nga ñu tàggat malgré que ñoo la mag mën laa jur waaye quand même fi nga ñu jaarale ca nga nekk xale yan na la yàlla jàppale kattanal la ba li ñu bëgg ci yow yàlla yegg fa ak ñun ci yiw ak avancement femme développement itam ñu ngi lay gërëm di la sant di la wax ne la di la jox sa wàccuwaay di la won ne la liggéey bi nga leen sas ñooy sa yaay di yaayu rajo bi tey ëllëg suba ngoon kon ñun suñu yéene ak ñoom yal na ko yàlla mottali merci Sall merci yéen itam ñi nga xam ne yéenay femme développement yi jërë ngeen jëf kontaan nañ Mbour FM a ngi leen di sargal merci beaucoup. Yéen a ko yor